ak sëriñ loolu nekk na loo xam ne sëriñ bi ko xam man xaw ma ndax moom mii li mu def moo ko xam loolu sëriñ bi man xaw ma waaye man moom damay def waxtaan lool kon sëriñ bi li nga def day nekk lool ak sëriñ bi wax na moo gën a kii wax waaye man damay wax ne rek li nga def day nekk ñun ñëpp ndax saa ma ànd na ko daal ci sëriñ bi loolu moom day kon nag sëriñ bi li ma la daa wax rek tey moom mën nañu wax bu baax nag ak baax yi nag ñoom ñëpp dañoo fatal baax oto la ñu ko gis nag ndax boo gisee ñu ko koy wax ñu ko tee rek xam na lépp waaye dañuy bëgg rek maanaam wax ci day neex xam ne def ñoo defar loo xam ne maanaam luñ ci taxaw rek dañ koy xeer ni xëy na bu baax ne mooy ci yéemoo nga kii waaye wax dëgg yàlla boo gisee may wax dañuy xeer ni xeet bi sax moo ñu yóbbu ci xel ba daanaka duñ ci am sa bopp ndax duñ ci defal nag ndax ku la defal fee mënoo ko la defal nga man daanaka jël woon mu lay defal am na noonu am xaafu jana bi oto lañ jël ñaari sëriñ lañ ko jëlee ma ne leen ren moom maanaam jaar yi oto bi day daw ba ci suñu sëñ allé la tuur mi ngi gaari oto lañ jël ndax loolu day baax ci nopp sëñ nga xam ne itam li tax ñuy biral loolu yi mooy bëgg rek sëñ bi ñu dem ba suñu oto yi bopp sax nag nekkatul ay jël nooy moom rek ñoom ñëpp wax dëgg yàlla gis nga leen nii mënuñu koo lim am na ñoo xam ne ñu ngi ko yaa ngi bàcc ca kaw bi ak sama waa suñu bopp ñoom moom xam nga leen indee jamono bi yëpp nga ca waaj waaw loolu moom wax ko day neex fii rek daanaka dinaa ma leen gën a xam yaa nañ ci yàgg daal daal ci yooyu yëpp li ma ci wax c'est-à-dire nag buñ la séenoo ngay wax ci sëñ bi te waxoo ba naa bi day am fu maa ngi mooy bu la sëñ bi defaree yëpp boo ci ne kii sëñ bi ko defal te waxoo rek dana am lu maa ngi loolu waaye looloo waral li wax de yàlla nañ ci yàgg suñu dara su ko defee dañuy gàttal ndax yëpp a soxla tey du bàyyi rek
ولدي وخير والد بخير بلدي لآلي وصحبي ورمدي صلاة العصر العظيم سمدي اليمن واليسر وخير سددي لخير سر القصاب المددي الباب الذي يزيل الهدي المالك المكرم المتهدي هذا سيد بالقرآن من ندي نجا بمالك خير سددي هذا سيد بالقرآن من ندي نجا بمالك nee na li ci des bëreetul léegi mu wàcc. nee na li ci des bëreetul. waaw nee na màggalu Tuuba ga ba léegi rek. nee na maa ngi si waaree rek. yéen a ngi nee na ñoo ngi si waaree rek. nee na ba tayete rek. ngërëm li ngërëm li kon na ko ñëpp dégg. annoncé bi sëñ bi def na ko. sëñ Babacar sëñ bi nee na ngërëm leen di sos kon leer na waaw li ma dee fii nag doxi ngërëm wax dëgg yàlla ngërëm leen sos de tey ngërëm nee na ngërëm li nag daa boole màggal yu bari moo tax nee na moo tax dañ koo war a gën a fonk ndax nee na mooy bisub Daaru Bey bi di bisub Tuuba bi nee na moom mii mu boole ñett yëpp muy benn alhamdulilah nee na benn bëñ daa war a weex dégg ngeen ko yéen ñëpp am na kay ak nee na moom daal lanu bàyyi ko foofu bi ko doon ca màggal ga nee na lépp mat na cër yi giitin nee na nim na ko waxee woon lépp mat nee na yàlla ak Serigne Touba ak Serigne Abdou Khafour nee na matalal na lépp matalal tamit waa ashabul jannati firdaws nee na ci barkeb Serigne Abdou Khafour nee na nu yàgg fi rek te wér lool nag ci barke Serigne Touba amiin léegi nga yàgg fi lool wala léegi ñëpp nee yàlla fi yàgg xanaa bii nee na li ci des bëreetul léegi mu wàcc. nee na li ci des bëreetul. waaw nee na màggalu Tuuba ga ba léegi rek. nee na maa ngi si waaree rek. yéen a ngi nee na ñoo ngi si waaree rek. nee na ba tayete rek. ngërëm li kon na ko ñëpp dégg. annoncé bi sëñ bi def na ko. sëñ Babacar sëñ bi nee na ngërëm leen di sos kon leer na waaw li ma dee fii nag doxi ngërëm wax dëgg yàlla ngërëm leen sos de tey ngërëm nee na ngërëm li nag daa boole màggal yu bari moo tax nee na moo tax dañ koo war a gën a fonk ndax nee na mooy bisub Daaru Bey bi di bisub Tuuba bi nee na moom mii mu boole ñett yëpp muy benn alhamdulilah nee na benn bëñ daa war a weex dégg ngeen ko yéen ñëpp am na kay ak nee na moom daal lanu bàyyi ko foofu bi ko doon ca màggal ga nee na lépp mat na cër yi giitin nee na nim na ko waxee woon lépp mat nee na yàlla ak Serigne Touba ak Serigne Abdou Khafour nee na matalal na lépp matalal tamit waa ashabul jannati firdaws nee na ci barkeb Serigne Abdou Khafour nee na nu yàgg fi rek te wér lool nag ci barke Serigne Touba amiin léegi nga yàgg fi lool